bula neexee fasal sa kanam, bula neexee meral, bula neexee fuñaaral, bula neexee defal lu la saf. Waaye dinaa la yëgal benn mbir, sa mag son na torop torop te musoo bëgg ma son. Lu ñu jote sama bët bu xonkee nga yërëm ma. Kaa bu doy waar dafa xew. Kaa? Waa bu doy waar. Fan yii dama doon def le mauvais garçon. Moom sa. Salaamaaleykum bébé. Aara ma gunge. Yow foo jëm nii? Damay gunge loolu may ñëw. Dégg nga mooy ñaawal naan lii dafa neex warul jeex. Yow wee hey yow laay waxal gis nga yow nag na njëkk tey na mujj tey nga def ma sa affaire imbécile yi yow da xool loo ëpp tuuru yaa ngi dégg may naa loo xam ne dama sës nag dama sës munuma lii yaa ngi dégg ñoo ko bàyyi fii ñoo yo yoon la la ma war dal ba ngay jël sa xeet boobu xamoo lu xamoo lu mu doon nga jël dem ko yóbbu kër bay dosee daan ay da nga koy may ñu makkuro pour lan ah yow. Yow kan moo la sol ba nga ñëw naan da nga may yëpp yi. Eh dis ma merde noppil maay wax ici c' est cinq mois ah na njëkk tey na mujj tey nga def sa affaire imbécile yi. Te lii war a jeex bu yàgg. Waaw sa jabar la de. Waaye dama laa wax sama jabar kaa baa ngi nii ku sol lu vert li benn olive bi ak yow. Kii de soog a toxu si koñ. Toj bay day duul nga naan ma toxu si koñ bi ak yow kii ni pervers. Kii moo fekk ci koñ bi mooy wuyu téléphone billaay wallaay taalaay ma nu ma fen de fekk ma moo wuyu téléphone ba pare. Waa bul jooy. Kii. Noppil waxal rek. Fekk ma mooy wuyu téléphone ma bàyyi ma ba ma pare na ma góor gi na nga def ma ne ko bàyyi fa rek ma ne man toxu bees laa maa fi dëkk étage bii samay taata ma ne ko dëgg la kay doom ma ne ma yow paa bu ma neex nga da ngaa civilisé am jom bëri caaj ma ne liggéey ma ne ko baax na mu ne dama laa nopp. Man ma ne ko munum. Kum nopp. Moom mii dama dama nga baax na. Yow xoolal bugguma yi ah moo yemlu yaay kan yow ah yow amoon looy def nga jël sa xarit di ko màkkuloonu yaay mbay doo pour lan ak man ne may mbay nga xool keneen yow amoo koy mbay ku sa xarit boo xam ko xam wëyu la xaw ma lan la nga jox ko pour lan. Da laa waxal eh pour lan laa wax foo ko teg imbécile ah. Gis nga yow nag wàcce sa température bu ma yëgal. Yëgal yëgal ma ca kaw yëgal boo yëgee moo noqal yëgal yaay kan maa si sikkara takk ma ma la takk yaay kan du yow amoo jom wax naa la ngay bàyyi lulu bàyyi woo ko nokkañ bi xar na ñëpp ñëw di yëndu sama fou de ça soo ko bàyyiwul nag tey dinaa la bàyyi tey nga gën si biti yaa ngi may dégg xam nga moom baax. Waaw mu ne ma laa nopp man bañoon naa sax de après ma nangu après ma bañ après daal man bañoon naa daal mu wax a wax a wax ba ma accepté. Nga bañ. Waaw. Nga nangu. Waaw. Nga bañaat nga nangu. Waaw mujj naa koo accepté daal nuy ànd ndekki kii booy wut imbécile dëgg ndekki kii la man daal damaa jékki-jékki rek benn bis ne bax ci biir kër gi rek fekk mu toog cuuna cuuna gën a dof ñëpp. Fu mu toll nii mi ngi mel ni Alicia Keys moo ko seet si. Kii sa xaritu jabar la. Waaye yow déglul waaye yow kii sama gel la nga naan sa xaritu jabar la. Sa gel yow. Waaw. Yéen a ngi génn. waa déedéet day génn ñu dañuy ànd. waxuma la loolu ñoom jaata heure lañ def fii yow mën maa ngi wax doo mën a daam ñu fi ne. waaye yow ñuy yàgg fi yow kii mooy sa ndey dikka jabar léegi de. ndey dikka. ah sa jabar bu génnee këram la ne moom bu génnee fii la ñëw. tama na xoolal dinaa la wax benn affaire dimbali ma. nga wala nga dëddale leen dimbali ma ngir yàlla nga dëddale leen ba bu kii gisee kii yaakaar ne xaj la gis bu kii gisee kee yaakaar ne muus la gis dimbali ma ci loolu sinon man sama sëy dina yàqu. bari nga caaxaan torop waaye tey moom daa mel ni dangaa sérieux. non dama daanu bari maa def casting mauvais casting laa def casting bu bon gis nga di dox jigéen dajale yow ci mbedd woo ko mu ñëw ci yow di la ñaan xaalis wala jël numéro kooku baxu. yow ni nga tàppetee man jaaxal na ma waa léegi léegi xam nga lan la ñuy def
man dina la jappale non ah non may jappale dina la jappale mune motu ci biti nako sosal sos bo xamantene bet sosu senegal ko koy sosal sos mo xamni sosu senegal lay tuddu sosu senegal boko sos rek ci day melni valvo day daw tako sama loy xam nga man bëgguma lola metti nga ñakku jom rek way ma bax siyaw kam mom neena du neena ma xol même boma baye man dina top dina defal lu neex wa mo su duggé dina xam mo su duggé rek mu jeex mom xam nga ne sa jabar la taw way ku jugé ci mbéd mi tawuma jaaxal sama jabar tawuma doori la rek way tawuma ki ñaké fayda.